bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wahda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada nabina muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen di ziyaar di leen jaajëfal ci ànd bi ñu ànd ak ñun di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu may ñu xam-xam bu sell bu barkeel bu dëpp ak njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam may ñu jëfe ko te rafetal ko te dëppale ko njàngaleem yonent bi ba tey te yàlla nangul ñu lépp ya rabbal alamin. tey ji incha allahu taala comme ñu wéy ci séminaire bi ñu nekkoon ni ko Cheikh Abdullah waxee hafizahullah waraa tey ñu war a àndaat ak al oustaz Mouhamadou Lamine Diop. xam ngeen ne première phase bi passé ñëwoon na ci commencé woon na di wax ci kuréel yi nga xam ne ñoo fàqeekoo ci yoon wii di almuridisme wala almuridiya. tey incha allahu taala keroog mu indi woon ci lu jëm ci wàllu ngóor sël di Béthio Thioune. tey incha allah mu war a ñëw ci beneen kuréel ba la nga xam ne nii mooy Baye Fall wala càmmiñi Bàjjan Fall yi nga xam ne duñ julli te duñ woor. kon mu war a ñëw tamit incha allahu taala tey ji indiwaat ñu ci buntu boobu. ñu ñaan yàlla jalla waala mu defal ko ak ubbeef boole ci ñi nga xam ne saa wuñ déggee wax dañ topp di ci gën a rafet. wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baad. Cheikh Ousmane ñu ngi lay fay nuyoo di nuyu mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi topp ci kippaango yi ak ci mbooleen kippaango yi nga xamante ni suñu kàddu mi ngi fa yegg di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko yàlla ñu yàlla may al ixlaas fi l qawli wal amal. kon bu ko defee ñu dellusiwaat ci suñu jataay bi nga xamante ni mooy bi mujj ci séminaire bi mu aju ci kuréel yi nga xamante ni ñu askanoo ci almuridiya. tey ñu war a jël li nga xamante ni mu aju ci wàllu Baye Fall yi. incha allah taala comme niñ koy doxalee rek dinañ def benn introduction bu aju ci wàllu li nga xamante ni mooy importance su julli ndax dafa am relation ak li nga xam ne mooy kuréel gi ak dayoom ci lislaam ak wàccuwaayam ci lislaam ci moom julli incha allah buñ paree ñëw wax ci ki nga xamante ni mooy ki bàyyi julli lan mooy atteem ci lislaam buñ paree nag doo ñëw ci li nga xamante ni mooy kuréel gii di Baye Fall yi. kuréel gii di Baye Fall nag pour nga bëgg cee xam loo xamante ne lu leer naññ la li yàlla di wax rek wa shahida shahidu min ahliha ku ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye mu nekk ku ñu xam ci réseaux sociaux yi génn na fi sax def ab vidéo bu ndaw di jéem a layal loolu ñu nekk nga xamante ne ay tappale caaxaan la ba ci li nga xamante ne mooy màggal gi passé ñu invité ko fa waat mu def fa benn jotaay boo xamante ne bu yaatu la. waaw di leeral lan mooy yoonu Baye Fall bëgg a wan ne li nga xamante ne mooy ñàkk julli ak ñàkk koor amul relation ak li nga xamante ne mooy dugg àjjana wala ñàkk dugg àjjana. mën nga nekk julli doo woor te boo deewee dem àjjana ndax mbir mi aj ci ngëm yàlla mu nekk ay lënt yoo xamante ne nag yu bëree bëri la yoo xam tettalikoo nañ ci incha allah loolu mooy doon li nga xamante ne mooy ci jotaay bi ci point bi mujj. di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko laata ñu tàmbali dinañ junj rek benn mbir bu am solo ndax fan yi passé yàggul dara ci dimanche bi passé gis nañ ay nit jug di menacé ay nit yoo xamante ni defuñu benn loo xamante ni crime la lu dul rek dañoo woote jëmale ci borom bi subhaanahu wa taala. naam woote jëmale ci alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi looloo tax ay nit noonoo leen ba jug di leen menacé bëgg a dal seeni kaw. ni ñoom dañoo wax ci seeni sëriñ nangam ak nangam te loolu nga xamante ni moom lañ leen wax loolu ak sos la ndax bu fekkoon yor nañ lu toll ni tarfata ayn ci loolu ñu leen tuumaal wax dëgg yàlla dañ ko génne ba ñëpp jot ci mais kon loolu amut kon wax dëgg yàlla même bu fekkoon ni sax loolu dafa am ñu gis ni loolu naka sudul noonu la réew mi ñu nekk muy Sénégal dafa am yoon nekkul nit ki yaay jug di leen di régleel sa bopp ndax loolu boo ko defee yaa ngi indi fitna te bul xam fan lay yem rawatina nag bu fekkee ni loolu ñu wax lépp ay tuumaal la dara amu ci mais lenn rek la mooy noonoo ñi nga xamante ne ñooy woote ci alquran ak sunna ci dégg nu saxaaba yi mais loolu alhamdulilah day tettale ni mbir mi ngi dox ndax bépp woote boo xamante ne dafa tënku ci alquran ak sunna ci dégg nu saxaaba yi la shakkan dañ koy gàllankoor buñ ko gàllankoor rek xoolaatal sa bopp ndax yonent yi ñoo la gën fuuf te seen yoon dañ ko doon gàllankoor ndax yàlla subhanahu wa ta'ala noonu la moo ñaale li nga xamante ni moom mooy dëgg faaw ñu koy gàllankoor mais gàllankoor gi ñu koy gàllankoor day wane ni mbir mi ngi dox kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la
kenn ku nekk ci ñun na bàyyi xel loolu bépp woote boo xam dafa tënku ci sunna sayyidina Muhammad alayhi salaam te gàllankoor ko yow xoolaatal sa bopp ndax ñi la jiitu woon ñoo la gën fuuf te gàllankoor nañ li nga xamante mooy seen daawa moo tax yàlla bi ne wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al mujrimin wa kafa bi rabbika haadiyan wa nasiran yonente bu ci nekk yàlla utal na la noon la yàlla moo ñaale adduna bi waaye nag wa kafa bi rabbika haadiyan wa nasiran sa borom doy na la sëkk mooy ki lay jubal mooy tamit ki lay dimbali kon ki jaar ci yoon yonente yooyu faaw ñu lor ko waaye nag xamal ne yàlla moo lay dimbali faaw nag kon nga taqoo li nga xamante ne mooy ak muñ inna la nansuru rusulana walladina amanu fi lxayaati dunia kon yàlla mooy dimbali ñi nga xam ne ñoo am tawxid nekk ci ngëm yàlla kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la kon faw ñu lor la kenn ku nekk nag lor gañ lay lor selon rek li nga xamante ni mooy sa ngëm yàlla fam toll ak détermination bi nga am ci woote yoonu yàlla ci yoonu yàlla subhanahu wa taala moo tax yonent bi alayhi salaam waxoon ni ashaddu nnaasi balaan al anbiya thumma al amthalu fa al amthal ñi gën a metti natt mooy yonent yi ña ca topp ci nit ki lum la gën a kawe ngëm yàlla gën la am détermination gën la dëggu rek nattoom ci lay gën a metti kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la bal am na yonent yoo xam dañ leen a rey afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadhabtum fariqan taqtulun banu israil waaw saa yi leen yàlla yónnee am ndaw rek lenn ci yonent yooyu ñu wedd leen lenn ñu rey leen wal iyaadu billah yàlla mun wa qatlahum al anbiya bi ghayri haqq kon am na yonent yoo xam dañ leen a rey yow nag rey ñu la wax dëgg yàlla kon xamal ni kon nit ki faaw nag natt moom lu mënta ñàkk la waaye nattu bi bu fekkee ni dafa nekk ci loo xamante ni yow da nga woote ci yoonu yàlla subhanahu wa taala loolu santal yàlla subhanahu wa taala kon li ñu bëgg a wax mooy woote ci alquran ak sunna loolu mënta ñàkk la bal loolu dafiy des ba keroog yawm alqiyam la tazalu taifatu min ummati ala alxaqi zahirin la yadurruhum man xadalahum wala man xaalafa xatta yati amrullahi wa hum ala dalik subhanallah keroog bi may def sama waxtaan bi maa ngi jiitaloon ci benn muqaddima boo xamante ne amaana ñu bëri dañu jàpp ne rek lu woyof la fekk lu amoon solo la mooy tey dañu dem bay diaboliser nit ñi ku wax dëgg ñun da nga contre mag ñi bu fekkee ni yàlla nee na yonent bi nee na nii la ko saxaaba yi déggoon loolu mooy contre ay mag loolu kon mooy da ngay màbb alxuraan ak sunna ndax alxuraan sunna looloo ko tax a ñëw mooy topp yàlla topp yonent bi kon ay nit bu fekkee dañoo toog wax dëgg yàlla doon woote ci loo xam naka sudul noonu la ba ñu dem ba gis ñoo xamante ni taxaw nañ di leeral loolu ñu leen toppoon di génn ca la ñu nekkoon xam ni ñii kat dañ leen doon nax kon wax dëgg yàlla loolu day wane kon ñoom seen i intérêt mi ngi commencé menacé wu bu ko defee benn dañoo am li nga xamante ne mooy ay feem am li nga xamante mooy stratégie ni ñuy jaar ak yow parce que bu fekkoon ne ñoom la ñu nekk dafa nekk dëgg nañ génn jaamaarloo ak ñi nga xamante ñoo leen di dénoncer di leen daj ñu leeral la nga xam moom lañ nekk ci alxuraan ak sunna mais duñ ko def te tey àdduna dafa toll foo xamante ni dafa changé waaw sa kër ngay toog lépp di la fa fekk maam kenn mëntul nëbb dara kon nag wax dëgg yàlla nañu bàyyi tappalee caaxaan yi waaw Qur'an ak sunna moom day continuer loolu moom yàlla subhanahu wa ta'ala moo ko garantil boppam ma sàmbaag ma dembaag ma paate ñëpp ci yem loo jàng-jàng boo ne ko fi ñukk yàlla indi ñeneen wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum boo leen ko fi ne ñukk yéen wootekat ci yoonu yàlla subhanahu wa ta'ala yàlla jëlee leen fi indi fi ñeneen ñoo xam ñoo koy taxawee loolu mooy sunnatullahi fil kawn yuriduna li yutfi'u nuura allahi bi afwahim wallahu mutimmu nuuri kon yàlla subhanahu wa ta'ala dañoo bëgg a fay li nga xam mooy leer gi mais moo koy mottali boppam moo tax yow daawa bi nga jàpp ca nga ñàkk ca jàpp loolu sa intérêt la waaye yàlla subhanahu wa ta'ala mooy mottali li nga xamante ne mooy leeram parce que daawa bi leer la wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala iman walakin ja'alnahu nuuran nahdi bihi man nasha min ibadina kon yàlla mooy jubal ko neex kon lii leer la leeruk sunna ak Qur'an amul kenn koy dégg yàlla defal la tawfiq lu da nga koy accepté parce que woowuñu la seen i baay woowuñu la ci seen i maam woowuñu la ci leneen woowuñu la ci di la service di la liggéeyloo di la laaj xaalis déedéet qul ma as'alukum alayhi min ajr wa ma ana min al mutakallifin kon wax dëgg yàlla woowuñu la ci lenn ñuy woote ci alxuraan sunna waxuñu la kaay liggéeyal ñu kaay jox ñu xaalis kaay fay ñu kaay tabaxal ñu déedéet kaay jox ñu addiya déedéet liñ la woo mooy ci alxuraan sunna lii la yàlla wax lii la yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam nii la ko saxaaba yi déggee woon lii mooy diina jeex na ñun ñëpp ci yem parce que ñun ñëpp ay jaam lañ dañ ñoo sant ñu topp Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon loolu lañ ciy woote loolu du dañ ba keroog àdduna tukki bu fekkee nag loolu moom la nit ñi jàpp ne ay menace la li nga xamante ni moom dañoo laal seen i intérêt wala loolu ay comme ni ñu koy tuddee ñoom nga xamante ni loolu ay pexe shayatin la jël tur yu baax al amril ma'ruf wa nahyi anil munkar tuddee ko mooy contre ay mag loolu dem ba ñàkk lay la loolu dem ba ñàkk kon loolu faaw ñu bàyyi ko xel ñeen yàlla subhanahu wa ta'ala musal nañ ci fitna parce que bul jàpp ne tamit yow da nga am mbooloo rek wala am nga doole ci li nga yaakaar waaye xamal ni mbirum borom subhanahu wa ta'ala gën na kawe loolu kon fitna nit ki daf koy daw wattaqu fitna la tusibanna alladhina zalamu minkum xaas bul jàpp ne am nga mbooloo wala am nga force waaye jàppal ni fitna yow mi ko sooke doo ci mucc yàlla na yàlla musal nag ci fitna kon wax dëgg yàlla loolu lu jar a bàyyi xel la dañu nekk ci ab réew boo xamante ni réew bu xat la muy Sénégal daanaka ñëpp a bokk yow foo jàpp ne instant bi yow kii nii fee la bokk xamal ni ko am na mbokk ceew ca fa nga xamante ne fa nga nekk
ci wàllu deret. kon wax dëgg yàlla nañu maytu li nga xamante mooy fitna. yàlla nañu yàlla musal ci li nga xam mooy fitna. yàlla wan ñu dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko, wan ñu neen ba ñu xam ne mooy neen ñu daat koy moytandiku. wax dëgg yàlla nekk na loo xamante ne lu doy waar la, parce que ab nit bu fekkee responsable la, wax dëgg yàlla génnee audio naan ni kenn ku ne ut say arme ñëw wax dëgg yàlla dal ci kaw nit, loolu nekk na loo xamante ne lu doy waar la. ñu ngeen yàlla subhanahu wa ta'ala mu jubal mbooleem li nga xamante ne mooy julli ñi, teg leen ci alquran ak sunna, musal ci li nga xamante ne moom mooy fitna. ndax fitna bu xasee ba tàmbali xamal famille tàmbale mais bul xam fi nga xamante ni fa lay yem. kon loolu lañ bëggoon ubbee ginnaaw bi ñu ñëw nag ci li nga xamante mooy premier point bi, wallahu almustaan wa alayhi tuklaan. kon ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy première tomb bi, mooy julli ak importance am ak wàccuwaayam ci lislaam. mu nekk nag loo xam lu am solo lu jar a fàttali la, ndax wax dëgg yàlla ku bëgg a mab li nga xamante ne mooy julli ci lislaam, kon da ngaa bëgg a mab li nga xamante ne mooy lislaam. ndax lii di lislaam dafa am li nga xamante ne mooy ay ponk, comme ni mu ñëwee ci xadis Ibnu Umar, buniyal islaam ala xams, lislaam dañ ko tabax ci juróom. bi ci njëkk mooy ñaari baatu seede yi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. ba ca topp mooy li nga xamante ne mooy julli, iqamatu salaat, taxawal julli. kon loolu ku bëgg a ñëw màbb ko da ngaa bëgg màbb li nga xamante ni moom mooy lislaam. yonent bi alayhi salaatu wa salaam bokk na ci ndénkaaneem yu mujj mooy as-salaata wa ma malakat aymaanukum. julli maa ngi leen di dénk julli, maa ngi leen di dénk julli. taqoo leen julli ak yitte woon ñi nga xamante ni yàlla def na ngeen nekk seeni kilifa, ngeen nekk seeni sang, wa ma malakat aymaanukum. kon wax dëgg yàlla loolu ku bëgg a ñëw màbb ko ci lislaam da ngaa bëgg màbb li nga xamante ni mooy diine. moo tax dina ñëw ni saxaaba yonent bi alayhi salaam, kon ni ko Abdullah ibn Shaykh nettale, mooy amul lenn loo xamante ni saxaaba yi daan nañ gis ni bàyyi ko ak yéefar la dul li nga xamante ni mooy julli. kon julli wax dëgg yàlla lu am li nga xamante ne wàccuwaay la ci lislaam. moo tax borom bi subhanahu wa taala bi ñu koy farataal fan la ko farataale, yonent bi alayhi salaam la woo ca kaw muy almiraj, subhana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawla ba ba jeex. kon al isra wal miraj mu nekk histoire boo xamante ni bu ñu xam la. kon li ñu bëgg wax mooy julli mooy ñaareelu ponk ci lislaam ginnaaw ñaari seede. kon loolu day tettale importance am ak wàccuwaayam ci lislaam. julli mooy kemug lislaam, mooy li nga xamante ne mooy tàqale diggante jullit ak kéefar. yonent bi alayhi salaam sax na ci xadis wér mu ni bayna al ahdi wa bayna al kufri wa shirk tarku salaa. naam, bayna al ahdi wa bayna al kufri wa shirk tarku salaa. kon ñu sax imam Muslim yonent bi sax waxaat al ahdu alladi baynana wa baynahum, lim ci nam mooy al kuffar. yonent mooy diggante jaam bi, xadis bi jiitu diggante jaam bi ak diggante kéefër ak bokkaale mooy li nga xamante ne mooy bàyyi julli. kon lii day tegtale ki bàyyi julli yéefër la, amul cër ci lislaam. bu ñaanee jabar kenn war ko may, bu rendee kenn warta lekk parce que yéefër mushrik la, wala iyaadu billah. yonent bi sallam ne al ahdu alladi baynana wa baynahum, kóolte gi nekk suñ diggante ñun ak ñoom ñan mooy yéefëri, mooy as-salaa, mooy julli. képp ko bàyyi wax dëgg yàlla nee na ko faxad kafar, weddina yàlla subhanahu wa taala. kon lii di julli wax dëgg yàlla mooy li ñuy njëkk a tamit régler jaam bi ëllëg yawmal qiyaama. bu baaxee ñu jàll ca la ca des, comme ni ko yonent bi sallam waxee, fa in qubilat qubila saa'iru amali. waaw bu baaxee ñu jàll ca la ca des, waaye bu bonee wax dëgg yàlla kenn du jàll ca la ca des. moo tax yàlla mu ne inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. kon julli wax dëgg yàlla dayoom ci lislaam wàccuwaayam kenn mënu koo wax. yàlla mu ne wa aqimi salaat inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. kon julli nekkete dañ ciy dimbali ko ngir muy tere jaam bi li nga xamante ni mooy lan mooy naka sudul noonu, waaye di ko dimbali ci li nga xamante ni mooy ragal yàlla subhanahu wa taala. yàlla mu ne wasta'iinu bis sabri was salaa wa innaha la kabiratun illa al khashi'in. ñooñu mooy ñan mooy alladina yadunnuuna annahum mulaaqu rabbihim, ñu am kóolute. zann fi li muy tekk mooy al yaqin. yadunnuuna annahum mulaaqu rabbihim wa annahum ilayhi raaji'uun. kon julli wax dëgg yàlla dafa nekk loo xam lu diis la ci naafiq yi ak ñi nga xamante ni dañoo am ngëm yàlla gu doyadi, waaye nag dafa woyof nekk loo xamante ni lu xol yi bëgg la ci ñi nga xamante ni ñoo ñu gëm yàlla. te loolu yonent sa wax na ci hubbiba ilayya min dunyaakum thalath an-nisaa wa at-tiib mu ne wa ju'ilat qurratu ayni fi as-salaah. man de seen adduna bëggeef naa ci li nga xamante ni dañ ma cee bëggloo li nga xamante ni mooy ñett. mu tudd li nga xamante ni mooy parfum ak li nga xamante ne mooy jigéen ñi ak tamit li nga xamante ne mu ni waaye nag ñi ngi def li nga xamante ni sama xol ci lay dalee te mooy li nga xamante ne mooy julli. moo tax yonent bi sallam kon mi sax ci xadis mbir sax bu ko mësaan dikkal mu nekk loo xamante ni ay jafe-jafe la wala ak njàq digal ko lu muy def day digal Bilaal mu ni ko na nodd ñu julli, yaa Bilaal aqimi salaa arihna biha. kon yonent bi salaam même bu fekkoon dafa bëgg am li nga xamante ni sax moom mooy féexu xol ci li nga xam ay njàqare ak ay métti day def li nga xamante ne mooy digal Bilaal mu nodd ñu julli. ndax salaa munaajaala, waaw munaajaala sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala mooy déyanteel ak sa borom subhaanahu wa taala. moo tax borom bi digal ñun ñi way gëm ñi mu ne ista'iinu bis sabri was salaa inna allaha ma'a as-saabiriin. kon loolu dafa nekk loo xamante ne lu jar a bàyyi. kon li ñu bëgg wax mooy julli wax dëgg yàlla farata la ci lislaam. borom bi subhaanahu wa taala moo ko farataal ci Makka
laataa yonente bi alayhi salaam di gàddaay bal sax laataa ñoo farataal li nga xamante ni mooy jullik salawaatul xams sahaaba yi ak yonente bi daan nañ julli naam dinañ ci ñëw yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan loolu bokk na ci li nga xamante ne mooy saari njëkk a wàcc iqra mooy la njëkk a wàcc ci alxuraan ba allama al insaana maa lam ya'lam yaa ayyuhal muddaththir topp ci comme niñ ko waxee yaa ayyuhal muzammil après bokk ci li nga xamante ne ñoo ñëw ginnaaw yooyu kon la ñu bëgg a wax mooy julli nekk na loo xamante ne lu ñu xamoon la ci li nga xamante mooy laataa ñoo farataal li nga xam mooy julli juróom saxaaba yi ak yonent bi dañ julli ci màkk guddi waaye nag boobu farataalaguñ li nga xamante ne mooy julli salawaatul xams ñu dem ba farataal ko ñu continuer di julli kon wax dëgg yàlla julli dafa nekk loo xamante ni lu mënta ñàkk la ci lislaam ko bàyyi yéefar nga amoo cër ci lislaam bal bàyyi ko dafa bokk ci mandargay naafiq bal naafiq dafa bokk seeni mandarga mooy bu ñu taxawee julli dañuy tayal wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'uuna annaas wala yadkuruuna illa qalilan yàlla ci musal yàlla mu ne fii buyutin adina allah an turfa wa yudkara fiha ismu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqaami salaa gis nga waxuma la sax ki nga xam ne dafa bàyyi définitivement mais ñi nga xamante ne ay way gëm lañ dëgg-dëgg bu ñu amee lenn lu ñuy def ba julli jot wax dëgg yàlla dañ ko fa naan ñukk dem julli ci bu fekkee ne borom bi subhanahu wa taala mooy wax ne fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahun maanaam ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla dañuy sàgganee julli borom xam firee ko mooy di yeexee julli ci waxtoom ñooñu mbugal ñeel na leen kon ana ki nga xam nag moom daf ko bàyyi ni bàyyi ko définitivement te loolu subaha bi fa mu nekkoon keroog mu laa jiitaloon moo tax waxtaan dafa am ay li nga xamante ne mooy jokkaloo nekkul ci lenn lu dul li nga xamante ne mooy demee li nga xamante mooy ndigal ak di wommatul koo xamante ne waroo ko wommatul jébbalu ci moom ba jàpp ni ndigal gu mu la jox da nga ko war a def waaye nag bàyyi fi ni fi ñukk ndigalu borom bi subhanahu wa taala te am na lu ñu tuddee kufrul ibaa dinañ ci ñëw mooy weddi boo xamante ne dafa aju ci li nga xamante ne mooy bañ lànk li nga xamante ne mooy ndigalu yàlla yi iblis looloo ko dal wa id qulna lil malaikati isjudu li adam fasajadu illa iblis aba wastakbar kon bañ googu moo ko kéefarloo moo tax bañ ndigalu yàlla kéefar la wala iyaazu billah kon naka la yàlla subhanahu wa taala di diglee yàlla mun alaa lahul xalq wal amru digal doomu aadama digal nga yow da ngay jël ndigal li nga xam mooy doomu aadama ndax foofu nga sukkandiku mooy point l'essentiel base bi nga xamante moo tax yow nga bàyyi li nga xamante ne mooy julli kon julli lu fort la ci lislaam naam fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaa sànku julli rek wattaba'u shahawaat fa sawfa yalqawna ghayyan xur bu nekk ci biir jahannama ñi sànku julli di ko tardeel ci waxtoom xal seet nañ faa dugg waxantuma laan ki nga xam ne dafa bàyyi julli carrément kon nañu gën a fonk li nga xamante ne mooy julli rawatina julli mbooloo yàlla mu ne xaafidu ala salawaati wasalaati alwusta wa qumu lillahi qaanitiin naam wa qumu lillahi qaanitiin kon nañu fonk julli rawatina li nga xamante ne mooy julli takkusaan moo tax ñëw na ci xadis yonent bi ni képp koo xamante ne bàyyi na julli takkusaan kooku faqad habita amalu jëfam màbb na ak tëkku la mu nekk loo xamante ne lu jar a bàyyi xel mbokk yi imaginel bu fekkee ne doomu aadama dañoo nekk ci jihaad ci yoonu yàlla subhanahu wa taala bal julli sax dañoo koo yoonal ci ñoom bu fekkee dañoo nekk ci jihaad naam bu fekkee dañoo nekk ci jihaad julli dañ koo yoonal ci ñoom waxantuma la koo xamante ni dara dalu ko mu nekk ci li nga xamante ne mooy waxtu silm nekk ci jàmm dara amul mu ne du julli yàlla mu ne wa idaa kunta fihim fa aqamta lahum as-salaata faltaqum taa'ifatun minhum ma'ak defoon nañ ci ay leeral ci julli salatul xawf naka lañ koy defee ab mbooloo mu jiitu ñenn ñi nekk ci di garde taxaw jaamaaloog li nga xamante ne mooy noon yi ak façon bañ koy defee mu nekk lu bari sans départ ci noon yi fu ñu féete yàlla mu ne wa idaa kunta fihim fa aqamta lahum as-salaata faltaqum taa'ifatun minhum ma'ak walyaxudu aslihatahum fa idaa sajadu falyakunu min waraa'ikum walta'ti taa'ifatun uxraa lam yusallu falyusallu ma'ak walyaxudu xidrahum wa aslihatahum nga xamante ne dañuy téye seen jaasi ci biir li nga xamante ne mooy julli gi di bàyyi xel li nga xamante ne mooy noonu di leen xool kon wax dëgg yàlla loolu dafa nekk loo xam lu doy waar fa in xiftum farijaalan aw rukbaanan nga xamante ne même bu ñu demee sax ba ragal mën nañuy julli di dox wala ñoo xam dañoo war kon lii lépp wax dëgg yàlla rot ci li nga xam mooy julli tuuti la ci rek ci liñ tudd yow nga bëgg ab kuréel bëgg a ñëw ne dañuy bàyyi li nga xamante ne mooy julli ñu leen tuddee bàyyi faal dañuy bàyyi julli dañuy bàyyi woor te buñ dee dem àjjana la chaque ne loolu réer la chaque ne loolu sànkute la yàlla nañu yàlla musal ci li nga xamante ni mooy réer ak topp li nga xamante ne mooy bànneexu bakkan afara'ayta man ittaxada ilaahahu hawaa wa adallahu allahu ala ilm yàlla nañu ci yàlla musal kon li ñu bëgg a wax mooy julli lu mënta ñàkk la bal ëllëg ñi doon àjjana mooy ñi nga xamante ni ñoo julli walladina hum ala salawatihim yuxaafiduun ulaika humul waarisuun alladina yarisuuna alfirdawsa hum fiha xaalidun alladina yarisuuna alfirdaws la yàlla wax kon ñi doon ëllëg àjjana alfirdaws di fa sax ba faaw mooy walladina hum ala salawatihim yuxaafiduun ñi doon li nga xamante ne mooy sàmmonteeg julli di ko taxawal kon nag mbokk yi xaafidu ala salawaat bu leen ko kenn yàqal ñi nga xamante ne tey wax dëgg yàlla dañuy indi ay lënt-lënt ci doomu aadama yi di leen jaxase ñooñu ëllëg am nañu responsable bu rëy ci kanamu borom bi subhanahu wa taala kon liñ bëgg a wax mooy julli
lu mënta ñàkk la kenn ku nekk faw mu góorgóorlu ci kéem kattanam di ko def comme ni ko yàlla subhanahu wa ta'ala santaane waaye di ci woote jëmale ci xam ni ku bàyyi julli amoo cër ci li nga xamante ni moom mooy lislaam kon jullee ngi noonu wax dëgg yàlla ak képp koo xamante ni bàyyi nga ko ak noo mën tuddee sa bopp amoo cër ci li nga xamante ni mooy lislaam yàlla na yàlla musal ci fitna musal ci topp bànneex bakkan waaw bu fekkee nag ñëw ci li nga xamante ni mooy attey ki bàyyi julli ci lislaam jullit bi nga xam day woote woo jullit te bàyyi julli ci lislaam ni du julli du woor la chèque ni kooku génn na ci diine loolu dëppoo boroom xam-xam yi Ibn Abdul Barr rahimahullah taala nettali na ci al-Istidkaar ni boroom xam-xam yi dëppoo nañ ni ki bàyyi julli mutlaqan définitivement kooku yéefar la du jullit bal dañ ko war a tuubloo bu tuubul ki nga xamante ne mooy dëkk bu doon atte yoon ñu teg ci kawam li nga xamante ne mooy yoon naam kon boo xam li ñu wuute mooy koo xamante ne dafay julli bàyyi julli ngir tayal yenn saa yi mu def ko yenn saa yi du ko def kooku la ñu wuute ci li nga xamante ne lan mooy atte mais ñun ñi ngi jàngat mooy kuréel gi di bàyyi faal daanaka loolu taxul ñoom du ñu julli du ñu woor kon la chaque loolu ak dëppoo ci boroom xam-xam yi la ci boroom xam-xam yi nettali ci téeruñu xam Ibn Abdul Barr al-Maliki rahimahullah taala nettali na ni boroom xam-xam ajmaa al muslimun ala anna jahida fard as-salat kaafir kon loolu la chakkan lu leer la Ibnu Qudaama tamit nu la ko nettalee ak yeneen boroom xam yoo xamante ne yu bëree bari lañ kon li ñu bëgg a wax mooy la chakka ni bàyyi julli yéefar loolu ak dëppoo la ci boroom xam mais dellu ci alquran karim nga ñëw ci li nga xamante ni mooy ayat yi nga xamante ni dañoo bari wax dëgg yàlla lool ak hadith yonent bi alayhi salaatu wassalaam ki nga xamante mooy Cheikh Bara Ndiaye ñëw na di jéem a layal bal li gën a yéeme mooy bi mu defee keroog sortie boobu ci màggal gi pare dafa génnaat def yeneen audio allah alam yàlla xam nu mu def ba génn nee nañ audio yi privé la woon mais mu bëgg a ñëw di gën a confirmer ni li nga xamante ni moom mooy ñii di bàyyi julli am nañ fu ñu ko teg nga gis ni kon li nga xamante mooy lënt ak wàllu bidaa dafa nekk loo xam lu doy waar parce que pas-pas la wutee ki nga xam dafa nekk ci loo xam ay tappaleeg caaxaan xam na ni ay tappaleeg caaxaan la nekk mën na koy def sax mais du woote jëmale ci waaye ki nga xam moo jàpp bidaa wala li nga xam mooy lënt loolu nekk lu doy waar yàlla ci yàlla musal ala kulli xaal aaya di ñëw ci alquran di wax ci li nga xamante ne mooy ki bàyyi julli yéefa loolu yaakaar naa ni lu ñëpp xam la te li gën a yéeme mooy loo xamante ni depuis jamono yonent bi alayhi salaam ay 1400 tey ñu ngi ci ay 1443 depuis jamono yonent bi alayhi salaam saxaaba yi ñi nga xam ne xayrul qurun ndax ñoom dañoo am woon dégg-déggin tey ci Cheikh Bara Ndiaye lii muy wax wala moom moo leen gën a xam wala dañoo jékki-jékki ba ci benn siècle tey fii suñu Sénégal ab kuréel ñëw di woote loo xamante ni jiitu woon yëpp xamuñu ko wala am nañ particularité wala seen sëriñ am nañ ndigal boo xamante ne lañ koy jox tey ba li nga xamante ne mooy ñu jiitu woon yëpp ñu amuñu woon loolu la chaque ni bokk na ci li ngay xamee ni ab kuréel dafa sànk mooy ñu jël ci l'islam loo xam ne ñoom ñoo ko aaki moom ko te ñu jiitu woon yëpp xamuñu ko kon wax dëgg yàlla liy tette li nga xamante ne mooy ay ndëslaay ci alquran sunna di wane ne képp koo xamante ni bàyyi na julli kooku yéefar la bal ñoom ñu bokk ci ñoom Cheikh Bara Ndiaye ñu bokk ñoom tariqa ñoom jug nañ sax radd ko tontu ko ci li nga xamante la ñuy wax kon mooy mbir mi kon dafa am yeen yoo xamante ñoo ci nekk borom bi subhanahu wa ta'ala mu ni fa in taabu wa aqaamu salata wa aatawu zakata fa ixwanukum fi ddin fa in taabu wa aqaa sur tawba fa in taabu wa aqaamu salata wa aatawu zakata fa ixwanukum fi ddin kon dafa conditionné ngir ñu mën a nekk suñuy mbokk ci diine mooy bokkaalekat yi nee na faaw ñu daal leen ñu tuub taxawal wa aqaamu salaa wa aatawu zakat fa ixwaanukum fi din kon faaw ñu taxawal li nga xamante ne mooy julli lu mënta ñàkk la kon yàlla dafa charte ni pour ñu nekk seen i mbokk ci diine parce que innamal mu'minuuna ixwa kon ngëm yàlla googu pour mën a am faaw ñu daal taxawal julli fa in taabu wa aqaamu salaata wa aatawu zakat fa ixwaanukum fi din waxaat fa xalaf min ba'dihim xalfun adaa'u s-salaata wattaba'u sh-shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan kon li ñu bëgg a wax mooy li nga xamante ni mooy yàlla dafa charte pour ñoom ñu nekk suñu mbokk ci diine faaw ñu def li nga xamante ne mooy julli taxawal julli kon loolu day tettale ni lii di julli ku ko bàyyi nga li nga xamante ne mooy màbb nga lislaam kéefar la boo ñu sunna yonent bi alayhi salaam yonent mu ne inna bayna rajuli wa bayna ash-shirki wal kufri tarku s-salaat al-imaam Muslim génne na ko ci téere al iman xadisu Jaabir ne li nekk diggante nit ak bokkaale kéefar mooy tarku salaa inna bayna rajul wa bayna shirk wal kufr tarku salaa li dafay tettali ñi nga xamante ñoo ñëw tey di layal seen yoon yi nga xam duñ julli duñ woor ni ñoom ñi ngi ci l'islam la chaque ni dañoo xamul li nga xamante ne mooy l'islam mais ku xam l'islam wala bëgg a sukkandiku ci benn xadis rek boo xam lënt nga ci ak dégg-dégg dinañ ci ñëw nga bëgg ni l'islam wax dëgg yàlla julli bokkul ci l'islam loolu yaakaar naa ni njuumte la ak ñàkk a xam l'islam naam kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne inna bayna rajuli bayna shirk wal kufri tarku salaa li nekk ci diggante bàyyi bokk am li nga diggante nit ak bokkaale ak li nga xam mooy kéefar mooy nee na bàyyi julli ci xadisu Burayda yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam al ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salaa faman tarakaha faqad kafar waaw kóolte bi nekk suñu diggante ak ñoom te waxoon nañ ko sànq mooy yéefari li nekk suñu diggante ak ñoom mooy julli képp ko bàyyi rek weddi nga li nga xamante ne mooy borom bi subhanahu wa ta'ala weddi goo xam dafa lay génnee ci diine naam kon julli wax dëgg yàlla dafa nekk loo xamante ni fekk nit ki mi ngi koy def mën nga ko considérer jullit fekkee ni def na li nga xamante mooy baatu seede ba pare naam moo tax yéen asam même ci wàllu njiit yi bi mu ne satakunu umara fa ta'rifuna tunkiruun
wala mu ne bi mu ne xiyaaru a'immatikum alladhina tuhibbuna wa yuhibbunakum nee na ay njiit dina ñëw seen jamono waaw ngeen bëgg ci ñoom dara di bañ ci ñoom dara waaw wala ñi nga xamante ne ñooy njiit yi gën ci seen i njiit mooy ñi nga xam ne dañ leen di bëgg ñoom tam ñu leen di bëgg bi muy jeexal xadis lu mu wax biñu ne ko afala nuqatiluhum ci beneen riwaaya afala nunabiduhum mu ni la ma aqaamu fikum as-salaa ndax dañuy génn topp di leen xeex wala déclarer leen guerre wala jaasi wu ni déedéet da ngeen war a topp dañ leen war a déggal dañ leen war a topp feek ñi ngi taxawal julli ci yéen ma aqaamu fikum as-salaa kon loolu loo ciy déggee kon nekkete mooy julli kon nekkete ko mabb nga ci li nga xamante ne moom mooy l'islam ndax yonent bi dafa tere ñuy jaamaaloo nguuri ci li nga xam mooy jaasi wala di xeex ak ñoom feek ñi ngi taxawal li nga xamante ne mooy julli kon dañ leen war a déggal topp leen feek ñi ngi taxawal li nga xamante mooy julli kon yonent bi li mu bëgg a leeral fii rek mooy julli ko mabb nga li nga xamante ne moom mooy lan mabb nga li nga xamante ne moom mooy l'islam moo tax Omar bin Khattab doon wax ni la képp koo xam bàyyi na julli ci l'islam kooku amul xadd la xadd fi l'islam liman taraka as-salaa la xadd fi l'islam liman taraka as-salaa kon liñ bëgg a wax mooy lii julli wax dëgg yàlla chaque ni mbiram dafa leer nañ képp koo xamante ni kon bàyyi na julli sahaaba yi alayhi salaam comme niñ ko waxee amul woon lenn loo xamante ni gis nañ ko nit ki dina ko bàyyi ci wàllu jëf lu koy génne ci diine du li nga xamante ni moom mooy julli kon daal atteg julli ñëpp xam nañ ko wax dëgg yàlla mu nekk loo xam lu leer nañ la borom bi subhanahu wa ta'ala faratal ko ci yonent salaam nga xamante ni li doon cosaan juróom fukki julli la yàlla yëkkati ko ca kaw mu dem ca fa nga xamante ni mooy ca kaw subhanahu wa ta'ala woo ko fa jox ko li nga xam mooy julli mu nekkoon juróom fukki julli waaye nag mu nekkoon loo xamante ne lu bari la bi mu desante yonent yàlla Moussa histoire bu siiw mu delluwaat ci yàlla di ko wàññi mu nekk li nga xamante ne mooy juróom julli moo tax képp koo xam julli na juróom julli ci ni nga xamante ne la ko yonent sam jàngalee da ngay am li nga xamante ne mooy yoolu juróom fukki julli kon daal ci tënk bàyyi julli dafa nekk loo xamante ne ak kéefër la naam ki bàyyi julli mutlaqan ni du ko def te amul benn ngant kooku la chaque année amul cër ci li nga xamante ne mooy ci l'islam incha allah taala kon mën na ñëw ci li nga xamante ne mooy lënt yi nga xamante ni Cheikh Bara Ndiaye mu indi woon na ko ci sortie mu defoon ak yéen audio yi mu defoon di mu nekk lu tasaaroo ci réseaux sociaux bi ñëpp gis ko bal sax tey dem nañ ci YouTube bi di ko dagg di wan ne lii mooy yoonu Baye Fall nangam ak nangam entretien yoonu Baye Fall na Cheikh Bara Ndiaye mu nekk nag loo xam ëllëg dina ko lay ak borom bi subhanahu wa taala te lii day te ñun dañoo nekk ci mujjug jamono du'aatun ala abwaabi jahannam ni ko yonent bi waxee woon ci mujjug jamono xam-xam du yëkkati ko mais borom xam-xam ñoo fi dul nekk borom xam bu ñu ko waxee ne mooy koo xam danaan qaala allahu qaala rasul qaala sahaba lii mooy xam-xam leneen lu dul loolu du xam-xam ak noo ko mën tuddee nuñ ko rafetlu bu ko defee ñooñu dañ fiy jóge ñi fiy nekk nag mooy ñi nga xam dañoo réer ruusan juhaala fa su'ilu fa aftaw bi ghayri ilmin fa dallu wa adallu ñoo xam dañu réer li fanal seen bopp xamuñ dara ci l'islam dañuy wax noonu rek lu ñu rafetlu seen xel rek toog di wax joo xamante ne dooni qaala qaala rasul sa xel da ngay waxee bu ko defee ñooñu dañuy réer di réeralaate yàlla nañu yàlla busal ci li nga xamante ne mooy fitna kon ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy li mujj ci waxtaan bi te mooy point bu mujj bi mooy sorte bi nga xamante ne Cheikh Bara Ndiaye génnoon na di ko def ci li nga xamante ni mooy di xamle leen mooy Baye Fall xamante ne jotaay bu gudd la ci def génn waat defal ko ci yéen audio wax dëgg yàlla mu nekk loo xam lu doy waar la ka ngay xamante ni moom moo ko doon def jox micro muy wax xamul tamit ci l'islam dara muy wax rek mu koy bàyyi muy dem mu nekk lu yéeme kon li ñu bëgg wax foofu mooy wax dëgg yàlla la yonent bi waxoon rek du'aatun ala abwaabi jahannam ay wootekat yoo xam ne dañuy woote jëmale fi nga xamante ne mooy jahannam képp ku leen topp foofu ñu daal la fay yóbbu parce que booba déggee mu toog di wax di layal li nga xamante ne mooy yoonu Baye Fall di xamle ko ci xamle yu bëree bëri waaye fa mu tàmbalee foofu mooy li gën a jar a insister gën a concentration bi foofu la war a gën a doon parce que mi ngi wax bay tudd sax ni li nga xamante ni mooy xamu ku ñu wax Serigne Modou Aminta Fall waxoon na ni boo taxawee sa buntu kër sax ñu wax la ne la Serigne bee ngi ñëw nee na nga daal di wala Serigne bi digle na nangam nga daal dem duggaat sa kër nee na mooy nga yàlla subhanahu wa taala waaye li nga war def mooy da ngaa war a dem automatiquement loolu mooy lan li mu bëgg foofu mooy kon nekkete da nga war a wommatul sa sëriñ wommatu boo xamante ne bu mat sëkk la boo xamante ne doo ko mooy foofu nag keroog waxoon naa mooy base boobu nag boo ko dammee la ca des yëpp day màbb parce que mooy cosaan bi branche bi day màbb parce que nit ki nga bëgg ko jox li nga xamante ne mooy al inqiyaadu taam mooy wommatul boo xamante ne bu mat sëkk la ba lépp lu mu la digal nga def ko waaye lépp lu mu la tere nga koy bàyyi loolu mooy bokkaale borom bi subhanahu wa taala ndax ki ñuy defal wommatul bu mat sëkk kenn la mooy borom bi subhanahu wa taala moo tax ak yonente bi sallam mi nga xam ne yàlla moo ko yónni ci li mu woote atiu allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum bi mu ñëwee ci ulul amr répété wul li nga xamante ne mooy fi'lu atiu verbe bi déedéet kon ki ñuy wommatu jébbalu ci moom kenn la mooy borom bi subhanahu wa taala loolu boo ko defalee nit tabbi nga ci bokkaale borom subhanahu parce que da nga jël loo xam particularité yàlla nga defal ko nit parce que defal boobu ko defal mooy wane la cay juddoo mooy lu mu la digal nga def lu mu la tere nga bàyyi looloo tax tey ay nit tey wala Baye Fall yi nit sañ a taxaw ñoom ñu sañ a taxaw daal di indi li nga xamante mooy identification ni ñoom am na koo xamante ni moo leen gàddul loolu bu leen digalee julli dañ koy def bu leen ko teree dañ koy bàyyi te dara du ci mujj bal ëllëg àjjana lañ jëm kon foofu la mbir bi moo tax loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu war a dénoncer leeral ni kenn la ñuy
wommatul muy borom bi subhanahu wa taala kenn la ñuy jébbalul muy borom bi subhanahu wa taala amul fenn fooy fekk ci alquran ak sunna jébbalul borom bi subhanahu wa taala yonent bi alayhi salaam kenn du ko jébbalul yàlla mu ne wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabl gis nga wa aslimu lahu kon nañu jébbalul borom bi nañu dellu ci yàlla jébbalul ko wa man yuslim wajhahu ila allahi wa huwa muhsin naam faqad istamsaka bil urwati al wuthqa kon ki nga xamante ni moo jébbalul yàlla di def lu rafet kooku mooy ki ngoy ci buum gi nga xamante ni gu dëgër la kon boo bëggee xam ki ngoy ci buum gu dëgër mooy ki jébbal boppam yàlla subhanahu wa taala moo tax Ibnu Kathir day wax ci aaya bii nii mu ni borom bi subhanahu wa taala dafa bëgg a informer ki nga xamante ni jébbalul na borom bi subhanahu wa taala maam sellalal na ko li nga xamante ni mooy jëf wommatul ko wan qaada li amrihi waaye topp li nga xamante ne mooy shari'am kon nekkete jébbal loolu lay tekki mooy sellalal yàlla jëf ji nga koy defal waaye wommatul ko ba lépp lu mu la digal nga nekk ci ndigalam bu wutee digal doomu aadama nga sànni fële ndigal doomu aadama ak ku mënti doon waaye topp li nga xamante ne mooy shari'at sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalaam wa huwa muhsin mooy nga rafetal ci sa jëf ngay jëf ci topp ngay topp li yàlla digle bàyyi li nga xamante ne mooy li mu tere boo ko defee mu ni faqad istamsaka bil urwati al wuthqa jàpp nga ci buum gu dëgër nga xamante ni mooy tax ëllëg borom bi subhanahu wa ta'ala du la mbugal kon ni Ibnu Kathir leerale yàlla subhanahu wa ta'ala waxaat ci benn aaya ne man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa muhsin wattaba'a millata ibrahima hanifan fala wa rabbika la yàlla wax laa yu'minuun hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu tasliman fala wa rabbika kon borom bi subhanahu wa ta'ala dafa giñ fii ni seen gëm du mat ñoom mooy julit ñi loolu dañoo attewoo li nga xamante ne mooy dox seen diggante ci li nga indi yonente bi alayhi salaam bal wa yusallimu tasliman ñu daal di jébbalu kon jébbalu ci atte borom bi subhanahu wa taala jébbalu ci li nga xamante mooy ndigalu yàlla subhanahu wa taala yàlla dong lañ koy defal képp ko defal keneen tabbi nga ci loo xamante ne naka sul noonu la moo dafa bokk ci li nga xamante ne mooy juddoo ci wommatul borom bi subhanahu wa taala mooy nit ki jël lépp loo xamante ni jaamu yàlla la mu koy defal borom bi dong moo xam ci li feeñ la moo xam ci li nëbbatu la te loolu mooy baatu laa ilaha illa allah ndax bokk na ci laa ilaha illa ci ay chartam mooy al inqiyaadu taam al munafi li tark mooy nga wommatul baat bu ko xasee ba wax da nga koy wommatu mat sëkk mooy lépp lu baat bi bëgg da nga ciy nekk waaye lépp lu baat bañ da nga koy bàyyi moo tax boo déggee Cheikh Bara Ndiaye fi mu commencé foofu bëgg a wane instant bi nit ki am na droit am li nga xamante ne mooy lan mooy izn mooy ndigal ak wommatu boo xamante mat sëkk la ba nit ki luñ ko digal ñu def ko loolu laa chaque ni njuumte la kenn la ñuy wommatul mooy borom bi subhanahu wa taala ginnaaw bi mu paree ci loolu mu commencé nag ñëw di wax ni fi mu tàmbalee mooy nee na képp koo xamante ni da nga ni Baay Faal yéefar lañ wala képp koo xam da nga ni nit ki mën na bañ a julli ba pare nekk yéefar nee na yow yaay doon li nga xamante ni mooy yéefar waaw mu ne nag wax ji may wax xam naa ni dina jur li nga xamante ni mooy coow waaye man maa koy assumé waaye nag képp koo xamante ne ñëw na di ma tontu nee na ma tontu ci xam-xam yow da ngaa wax xam bañ lay tontu ci xam-xam kon waxoo ci xam-xam bañ lay tontu ci xam-xam bal mi ngi tettali ko benn aaya mu ni yàlla dafa ni fa in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila allahi wa rasul ndax moom li mu war ko delloo ci yàlla ko yonentam déedéet wa maxtalaftum fihi min shay'in fa hukmu ila allah kon nee na képp koo xam da nga considéré ni ay nit ñàkk julli gi def ak ñàkk woor moo tax ñoom ñu nekk yéefar nee na yow yaay doon yéefar yow wala iyaadu billah mu tettali ko ci benn xadis boo xamante ne amu ci li nga xamante ni moom mooy wax dëgg yàlla dégg-dégg waaw da lay leer li imam Shafi waxoon rek wax dëgg yàlla su fekkee dama jaamaarloo koo xamante ni ku réer la nee na su ma jaamaarloo moom ci li nga xamante ni moom mooy def dialogue nee na boobaa daf may not waaw maa jaadaltu aaliman illa wa galabtu maa jaadal ni jaahi illa galabani nee na su ma jaamaar la koo xamante ni ku réer la moom parce que koo xamante ni xamul usulul ilm li muy wax xamoo ci dara xamul cosaani xam-xam xamul furuwaay xam-xam day wax noonu di dem rek indi ay njaxas yoo xamante ni boo ko déggee da ngay taf sa nopp dinañ ci ñëw incha allah moo tax imam Shaafi loolu ñu koy askan wax jooju mu ni maa jaadaltu aaliman illa wa galabtu saa yu ma defee xiwaar dialogue ak borom xam-xam rek ñu daal di werante ci yenn masaayil yi def ci ay faram fàcce discuter ci dama koy not waaye bu fekkee li nga xamante ni ku réer la daf may not parce que du xam fan lay tàmbalee fan lay yem te loolu dafa feeñ li nga xamante ne mooy ci kàddu Cheikh Bara Ndiaye day wax rek di dem rek li muy wax ay njaxas yu indi yoo xamante ne yu doy waar la dinañ ci ñëw incha allah ci njaxas yi nga xam ne kon li ci njëkk mu ni fa in tanaza'tum fi shay'in faruddu illahi wa rasul naam loolu ñëpp ci d'accord bu ñu wutee ci dara dañ koy delloo ci yàlla ko yonentam ni ki noonu ma xtalaftum fihi min shay'in fa hukmu ila allah bu ñu wutee ci dara atteem dañ koy delloo ci borom bi subhanahu wa taala nee na kon képp koo xamante ne da nga jàpp ne ay nit considéré nga leen ñoom duñu ay jullit ngir ñàkk gi ñàkk jullit ak ñàkkoo nee na yow mi wax loolu yow yaay leen yow yaay yéefar tayib bu fekkee ne ñoom li ñu def nag dafa fekk ni yàlla daf ko identifié ci li nga xamante ni mooy alquran yonent bi sam ci sunna te jiitu na ci li nga xamante ni mooy texte yi ñu wax waaw bayna rajul wa bayna shirk al kufr tarku salaa yonent bi sam moo ko wax sahih muslim hadith wér bu fekkee foofu nga sukkandiku nag wala borom xam-xam sax duñu wax ñun foofu lañ sukkandiku mais lii lu yàgg la depuis jamono yonent bi alayhi salaam mooy képp ku bàyyi julli yéefar al ahdu alladi baynana baynahum as-salaa fa man taraka faqad kafar ak yeneen texte yoo xamante ni yu bari la ki nga xam wax na loolu nag léegi kon
ndax kooku day nekk yéefar bu fekkee dafa wax li ko yàlla wax loo déedéet kon la shakkan loolu njumte la mu seetale ko ci xadis boo xamante ni mu ni man qaal li axihi yaa kaafir parce que mu ni yonent bi sallam nee na képp koo xamante ni wax na sa mbokk julit ni ko yaa kaafir faqad baa biha ahaduhuma in kaana kama qaal wa illa rajat alayhi mu ne yonent bi sallam mu ni nee na ndax yonent bi moo ne képp koo xam wax nga sa mbokk julit ni ko yow yéefar nee na budul moom rek deew te xamul xadis boobu sax borom xam bi dafa am déggin buñ ci dégg parce que wax ji nga xamante ne moom ngay wax rek wax ji nga xam moom ngay wax nit yaa kaafir te du moom loolu mooy borom bi subhanahu wa taala parce que da ngaa wax loo xamante ni du dëgg te ahlu sunna wal jamaa duñ génne nit ki fekkee dafa def loo xamante ni kabira la min kabairi dunub naam kabira xawaari ñoo ciy génne li nga xamante ne mooy diine xawaari ji ñoom ñooy génne ci diine fekkee dafa tàbbi ci li nga xamante ne mooy kéefar moo tax li feeñ ci xadis li muy tettale mooy xadis li ci feeñ namuñ ci loolu moo tax borom xam indi ci ay tawilaat yu bëree bëri tawilaat yoo xamante ni yu bëree bëri nee nañ ki nga xamante ne moo wax loolu fekk ni moom dafa bëgg a daganal loolu parce que képp koo xam dafa daganal lu yàlla xaraamal la shakka ni kooku kéefar la parce que dafa def boppam koo xamante ne nekk musharri dafa bëgg a yoonal ak borom bi subhanahu wa taala loolu bokk na ci li nga xamante ne mën nañ ko tawilee am ñoo xam mu ni ñi ci nam mooy xawaari ji yi nga xam dañoo takfiroon saxaaba yi donte loolu imaam Nawawi nee na loolu nekkul loo xam lu wér la parce que xawaari ji wax dëgg yàlla dëppoon nañ ñoom ay nekku ñoo xamante ni dañoo weddi borom bi subhanahu wa taala waaw xawaari nekku ñu loo xamante ne ay yéefar la ak yéen yoo xam ne wax nañ ko ci kon xadis bi nga xamante ne moo ni yow mi nga xamante ne yaay julit boo waxee sa mbokk ne yow yéefar budul moom di yow loolu namm ci ni moom Cheikh Ba liñ ci namm même bu fekkeen sax dañ cee namm loolu koo xamante ne dafa wax nit ki yéefar parce que ak kufr xaqu lillah wa li rasulihi bi nas yathbut la bi qawli fulaan ak kéefar aq la boo xamante ni yàllaa ko ak yonentam bu ne kii kéefar la kii kéefar bu ne kii du yéefar yàlla man huwa alladi xalaqakum fa minkum kaafir wa minkum mu'min yàlla moo leen bind am ñoo xam ci yéen ay yéefar am ñoo xam ay jullit lañ kon ki nekk yéefar wax dëgg yàlla te l'islam génne ko ci ginnaaw ba nga xamante ne tawaafuru shur wante faawal mawaani am na charte yi nga xamante ñoo war daje nañ la waroon dàqu loolu la chakkan yow ci sa bopp nit ki bu fekkee da ngay sikki sax ci kéefar yow kéefar nga kon nit ñi faaw ñu dem jàngiwaat tawxid góorgóorlu xam l'islam bu leer bàyyi tappaleeg caaxaani xam ne borom subhanahu wa taala bind ñu ngir ay fo wala li nga xamante ne mooy caaxaan. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu cheikhna yal na yàlla subhanahu wa taala barkeel seen xam-xam yaa rabbi ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen cant nag di leen sant cant gu amul àpp di leen gërëm tamit alhamdulilah ñëw nga leeralal ñu bu baax kuréel gii di kuréelu Baye Fall yi te bi may wax ci présentation bi maa ngi fàtte woon a tudd digir magu mag gi Modou Kara ak ay yàqam ak i njaaxumam moo tax nga xam ne kuréel bi suñ jogoon tey bu fekkoon ne l'islam mooy li leen yitteel buñ jogoon tey ngir doon wër benn nit ngir teg ko ci l'islam te teg ko ci atte sharia jàpp naa ne ni li seen dund bi ñoom ñi ciy dund nii ñoom ñu leen di woowee ay kilifa te doonuñ lenn jàpp naa ne seen dund bi yëpp moom ñoom am nañ luñ combattre ndax li fi nekk ci seen yoon wi ci ay kuréel yoo xam ne dañuy woote te fañ jëmee nit ñi moom du aljanna moom déedéet fañ jëmee nit ñi du ci yàlla soit kay ndax ci seeni poos la wala ndax ca yoonu iblis walañ nekk waaye moom nekkuñ ci yoonu yàlla subhanahu wa taala woote wuñ ci tamit kon ñooñu moom ku bokk ci kuréel googu am nga loo wax am nga it wax dëgg foo woo saw nit jëmale leen ñu ñaan yàlla mu tënk ñu ci am njubam defal ñu ak sax dimbale diineem dimbale sunna dimbale képp kuy dimbale diine ak képp kuy dimbale sunna ya rabbal alamin ñoo ngi ñaan yàlla jalla wa ala alquran ak sunna yal na sax dàkk ci Sénégal jàng ko ak jëfe ko bid'a yal na jógee ko ci Sénégal ba jeex fi tàkk ak bokkaale ak njabar ak it ya rabbal alamin ñëpp ñoo xam ne dañoo jóg ngir di fitnaal ñii nga xam ne nii dañuy woote ci tawhid di jàngale téere yàlla bi di jàngale sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam yal na borom bi subhanahu wa taala jox leen lu leen doy ba ñu jàmmal wootekat yi nga xam ne nii dañuy woote jëmale ci yàlla akub yonentam ya rabbal alamin ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax leeralal nga ñu ñàkk a julli ne ab jullit moom waru koo mën a wuyoo waaye lii di julli ak importance bi mu am ci diine tamit nga ñëw leeralal ñu ko ñu ñaan yàlla mu boole ñi ci jullikat yi nga xam ne danañ julli guddi di julli bëccëg te sellal ko te yàlla nangul ñu ko di ñaan yàlla mu dolli ay xéwalam ak yërmandeem ci suñu yonente alayhi salaatu wasalaam ak ay saxaabaam ak mbooleem ñu topp seen yoon ba keroog bisu penc ba wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.